Macky Sall suñ président maa ngi lay ñaan benn affaire coow li bëri na Sénégal kenn xàmmeetul ñan ñooy sëriñ yi coow li bëri na Sénégal Macky Sall kenn mënut xàmmeetul ñan ñooy sëriñ yi li ma lay ñaan Macky Sall suñu président bu wàllu football yi jeexee dajaleel sëriñu Sénégal yëpp nga testé leen. Macky Sall ngir yàlla ak jëmmi sëriñ Fallou bu coupe du monde bi jeexee dajaleel sëriñ yi di sëriñu Sénégal ñëpp nga testé leen. wante benn sëriñ musu ko ñi may wax. barke Serigne Fallou Mbacke loolu laa bëgg Macky Sall dajale sëriñu Sénégal yëpp ku si nekk mu testé la nga wane li nga mane. kan moo ko ñi may wax. barke Serigne Fallou kenn du ko def di nga gis ku ñu oo mu génn dëkk bi ne la maa nga dëkk sàngam damaa voyage woon. ay damaa voyage woon moo si mujjee am loolu laay ñaan yàlla pour ñu tëj seen làmma ñi lëmbe nañ internet bi ñu ngi sonal gars yi te kuñ gis yàlla may la ngay wane xam-xam ñu fay ay tiktokeur pour ñu lay wax lu ñaaw di la dandale ay saaga wala benn affaire ñoom ñëpp buñ dajalee seen doole tiktokeur yeeg ñooñu ñuy fay ñoom tiktokeur yooyu ñuy fay ak seeni sëriñ yooyu di leen fay ak sëriñ yooyu sëriñ yi leen jàngal suñ boolee seen doole maa leen man